أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. إن شاء الله اليوم سنتناول هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة وتمارين عملية. تتابعوا معنا إلى النهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd seeg seen mbokku Oustaz Abdoulaye Ly ñu fas yéene dellu si suñu juróomeelu exercice si téere bii di durusul lugatul arabiya li ghayri natiqina biha. te nekk suñu exercice mooy iqra al amsilat summa xawwil jumal al aatiya ala ghiraariha mustacmalan ismu tafdil. nee na nga jàng misaal yi di ñëw yi la ñuy wax jumla. da la siy jox ñetti exemple la siy jox, yu si des nag yépp yow yaa koy defal sa bopp. ñetti exemple yi gis nga, benn ñaar ñett yi la lay jox. bu la joxee ñetti exemple yi nag yu si des yépp yow yaa ko war a defal sa bopp. ñun ñoo koy àndandoo kon daal di koy defandoo. mooy exercice bi tey. léegi fii lu mu njëkk a wax nee na muhammadun taalibun xasanun. lu mu ñu wax si exercice bi mooy gis nga yi féete côté bi yépp boo xoolee nekkul ismu tafdil nekku si. léegi nag yi ngay daal di changer, danga koy changer dugal si ismu tafdil ba mu mel nii. gis nga ba mu mel nii voilà. léegi misaal bu njëkk bi mu ne muhammadun ku ñu wax muhammad, taalibun xasanun. muhammadun mooy ku ñu wax muhammad, taalibun mooy étudiant, xasanun bu baax la. gis nga muhammad étudiant bu baax la, wala nga ne élève bu baax la. léegi nag boo si bëggee dugal ismu tafdil nga bëgg a wax muhammad mooy étudiant bu gën a baax si biir classe bi, mooy étudiant bu gën a baax. xam nga boo ne muhammadun taalibun xasanun mooy ku ñu wax muhammad élève bu baax la. léegi boo bëggee wax ne moom moo gën a baax si classe bi, foofu danga naan comme nu mu si ko joxee misaal mu ne la muhammadun ahsanu taalibin fil fasli. muhammadun mooy ku ñu wax muhammad, ahsanu gis nga ahsanu moom moo gën a baax, taalibin élève, ahsanu taalibin moom mooy élève bu gën a baax fil fasli si biir classe bi. gis nga fii danga ne muhammadun taalibun xasanun mooy ku ñu wax muhammad élève bu baax la. léegi ne xasanun bi moom ngay jël nga daal di koy def ismu tafdil nga ne ahsanu. kon danga naan muhammadun ahsanu taalibin fil fasli mooy ku ñu wax muhammad moom mooy élève bu gën a baax si biir classe bi. fii tamit mu ne la haza baytun jamilun. haza baytun jamilun mooy lii kër bu rafet la. haza baytun jamilun mooy lii kër bu rafet la. léegi jamilun bi mooy kër bu rafet bi boo bëggee wax ne kër bi moo gën a rafet, foofu ajmalu ngay wax. foofu kon danga naan haza ajmalu baytin fi shaari. haza ajmalu baytin fi shaari. haza mooy kër gi, ajmalu baytin moom moo gën a rafet, mooy kër bu gën a rafet fi shaari si mbedd mi. kër gi moom moo gën a rafet. gis nga fii danga ne haza baytun jamilun mooy kër gi dafa rafet. kër mun naa rafet fekk am na beneen bu ko dàq, mais boo waxee ajmalu moo gën a rafet kon amul beneen kër bu ko dàq. kon loolu la ñuy tudde ismu tafdil. kon danga naan boo bëggee wax ne kër gi amul beneen kër bu ko dàq, danga naan haza ajmalu baytin fi shaari mooy kër gi mooy kër gu gën a rafet si mbedd mi. haza ajmalu baytin fi shaari. fii tamit mu ne la aminatun taalibatun sagiratun. aminatun mooy ku ñu wax amina, taalibatun mooy étudiante, sagiratun bu ndaw la, mooy élève bu ndaw la. léegi boo bëggee wax ne ku ñu wax aminatu mooy étudiant bu gën a ndaw,
foofu danga naan asgaru kon danga naan aminatu asgaru talibatin fil madrasati aminatu asgaru talibatin fil madrasa mooy aminatu ku ñuy wax amina asgaru talibatin mooy élève bu gën a tuuti fil madrasati si école bi gis nga asgaru talibatin fil madrasati mooy élève bu gën a tuuti si classe bi kon fii def nga ko ismu tafdil nga daal di koy ne asgaru gis nga sagiratun dafa tuuti mais boo ne asgaru moom moo fa gën a tuuti def nga ko ismu tafdil léegi nag yu si des nag moom ñetti misaal yi la lay jox pour nga comprendre exercice bi nan lañ koy defee kon nii lañ koy defee kon yu si des yëpp nii lañ koy daal di defee fii mu ne la hazihi ghurfatun sagiratun hazihi ghurfatun sagiratun gis nga mu ne hazihi ghurfatun sagiratun mooy lii néeg bu tuuti la fii nag mu ne fii baytina suñu biir kër gi néeg bu tuuti la fii baytina suñu biir kër léegi boo bëggee wax ne néeg bi moom moo gën a tuuti néeg mun naa tuuti fekk am na beneen bu ko gën a tuuti léegi nag yow dangaa bëgg a wax ne yow soo bëggee wax ne yow néeg bi kese moom moo fi gën a tuuti kon danga naan hazihi asgaru ghurfatin fii baytina hazihi mooy néeg bi asgaru ghurfatin mooy néeg bu gën a tuuti fii baytina suñu biir kër gi gis nga si biir kër gi loolu ngay wax asgaru bi moom ngay daal di échanger nga def ko asgaru kon danga naan hazihi asgaru ghurfatin fii baytina beneen misaal bi mu ne la Bilal jaarun xasanun Bilal mooy ku ñu wax Bilal jaarun dëkkandoo xasanun bu baax la fii xayyina si suñu quartier bi gis nga Bilal dëkkandoo bu baax la léegi boo bëggee wax ne nag Bilal mun naa nekk dëkkandoo bu baax waaye boo nee dëkkandoo bu baax la am na keneen ko gën a baax léegi nag yow loo bëgg a wax mooy moom moo fi gën a baax si suñu quartier bi boo bëggee wax loolu foofu xasanun bi moom ngay jël nga daal di koy def ismu tafdil nga ne ahsanu kon danga naan Bilal ahsanu jaarin fi hayyina Bilal ku ñuy wax Bilal ahsanu jaarin mooy dëkkandoo bu gën a baax fi hayyina ci suñu quartier bi Bilal ahsanu jaarin fi hayyina loolu ngay daal di bind fii tamit mu ne la yaasir rajulun faqirun yaasir mooy ku ñu wax yaasir rajulun faqirun mooy góor bu néew doole la waaw mooy faqirun nga bañ wax ne dafa ndóol ku néew doole la kon danga naan yaasir rajulun faqirun mooy ku néew doole la mooy koo xamante ne loxom jotul ginnaaw kooku la ñuy wax faqir léegi boo bëggee wax fii qaryatina si suñu dëkk bi léegi nag boo bëggee wax ne moom moo gën a ndóol moom moo gën a néew doole si suñu dëkk bi foofu danga naan yaasir afqaru rajulin fi qaryatina yaasir afqaru rajulin fi qaryatina mooy yaasir ku ñu wax yaasir afqaru rajulin moom moo gën a ndóol fi qaryatina si suñu dëkk bi fii tamit mu ne la hazihi saatu raxisatun hazihi saatu mooy montre bi raxisatun dafa yomb fi suuqi si marché bi léegi nag boo bëggee wax ne montre bi moom moo gën a yomb si biir marché bi foofu arxasu ngay wax kon danga naan hazihi arxasu saatin fi suuq hazihi mooy montre bi arxasu saatin mooy montre bu gën a yomb fi suuqi si marché bi kon ismu tafdil nga koy def nga ne arxasu saatin fi suuqi beneen misaal bi tamit noonu la mu ne haza darsun sahlun haza darsun mooy leçon bi sahlun leçon bu yomb la leçon mun naa yomb fekk am na beneen bu ko gën a yomb kon léegi boo bëggee wax ne leçon bi moom moo gën a yomb si téere bi foofu sahlun bi moom ngay def ala wazni afalu foofu kon danga naan haza ashalu darsin fi lkitaab haza mooy lii ashalu darsin mooy leçon bu gën a yomb fil kitaab si téere bi gis nga leçon bi moom moo gën a yomb si téere bi haza ashalu darsin fil kitaab leçon bi moom moo gën a yomb si téere bi fii tamit mu ne la ad docteuru Zakariya tabibun sahirun fi baladina mu ne docteur Zakariya ku ñuy wax docteur Zakariya tabibun mooy médecin mooy docteur
fajkat bu góor saxiirun bu siiw la gis nga tabibun saxiirun mooy fajkat bu siiw la fii baladina si suñu réew mi léegi nag saxiirun mooy dafa siiw boo bëggee wax ne moom moo gën a siiw nit mun naa siiw mais am ku ko gën a siiw boo ne saxiirun mooy dafa siiw rek waaye nag boo ne asxaru nga def ko ismu tafdil nga ne asxaru moom moo gën a siiw kon amul keneen ko ko féete si kaw loolu la ñuy wax ismu tafdil kon danga naan docteur Zakaria asxaru tabibin fi baladina docteur Zakaria ku ñuy wax docteur Zakaria asxaru moom moo asxaru tabibin mooy docteur bu gën a siiw fi baladina si suñu réew mi kon asxaru tabibin ngay wax docteur Zakaria asxaru tabibin fi baladina fii tamit mu ne la al azhar jaamiatun qadimatun al azhar mooy université azhar mooy Caire université bu nekk Caire mooy Égypte boobu la ñuy tuddee azharul al azhar mu ne al azhar mooy azharu jaamiatun mooy université qadimatun bu yàgg la gis nga université bu yàgg la léegi nag boo bëggee wax ne am na moom moo gën a moom mooy université bu gën a yàgg foofu da nga naan al azharu aqdamu jaamiatin fi l aalam al azharu mooy université azharu aqdamu jaamiatin mooy université bu gën a yàgg fi l aalam mooy si àdduna bi fii tamit mu ne la ustaaz Nu'man mudarrisun xasanun ustaaz Nu'man mooy ustaaz Nu'man mudarrisun xasanun mooy jàngalekat bu baax la waaye nag am na keneen boo ne am xasanun mooy dafa baax waaw mooy jàngalekat bu baax la kon bu nekkente ne bu baax am na ku ko féete kaw mais nag yow da ngaa bëgg wax ne moom rek moo féete kaw foofu kon da ngay changer xasanun bi nga daal di koy def ahsanu moom moo gën a baax kon da nga naan ustaaz Nu'man ahsanu mudarrisin fi l madrasati ustaaz Nu'man mooy ustaaz Nu'man ahsanu mudarrisin mooy jàngalekat bu gën a baax fil madrasati si biir école bi ahsanu mudarrisin fil madrasati beneen misaal bi tamit mu ne la zalika darsu saabun zalika darsu saabun mooy leçon bi dafa jafe zalika darsun saabun mooy leçon bi dafa jafe fil kitaabi si biir téere bi léegi nag boo bëggee wax ne moom moo gën a jafe kon danga naan asabu kon zalika asabu darsin fil kitaabi ngay wax moom ngay bind zalika mooy leçon be asabu darsin mooy leçon bu gën a jafe fil kitaabi si téere bi zalika asabu darsin fil kitaabi misaal bu mujj bi mu ne haza faslun waasiun mooy classe bi dafa yaatu haza faslun waasiun mooy classe bi dafa yaatu léegi nag boo bëggee wax ne classe bi moom moo gën a yaatu foofu danga naan haza awsau faslin fil kulliyati haza mooy classe bi awsau faslin mooy classe bu gën a yaatu fil kulliyati mooy si collège bi mooy collège bi yépp boo ko dajalee classe bi moom moo si gën a yaatu lii la ñuy tuddee ismu tafdil kon suñu leçon bi tey fii la yam suñu exercice bu ñëwaat incha allah rabbi ñu daal di koy eggali kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah